placé sur mandat dépôt njàpp dañ ko takkal bracelet waaw loolu la ma caat wax te caat bi ko jege Liss Ndiago ñu ngi xoolaat nag waaw ba xam yan information lañ ci am mais daal li ma caat wax daal te muy ko jege Liss mooy que Liss moom dañ ko placé sur mandat dépôt maanaam tey donte yéene wuñ ko tey jàpp nag pour takkal bracelet nag dans les normes dañ la yore bàyyi nga def ba tey amagul ci information yu leer dana leer ci ñun liñ ko mais loolu daal la ma caat wax te xam na ne loolu réaction bi waa jàmm gën am parce que am nañu benn jàmm jaay wala am wala ñàpp jàppale wala ñàpp parce que boo xoolee sànq ba léegi seen réaction yi doon na réaction yu métti waaw xam nga nag xam nga mandat dépôt moo métti te ñu bëri ñu ngi doon am yaakaar bi bu ñëwee tey mën nañ koo bàyyi mu ñibbi buñu gis leen tey problème bi mook njàpp ñoo ko bokk ñu gis ñu placé nañ mandat dépôt jàpp ñu jox ko bracelet ci li nit ñi wax day nekk dese foofu mu leen jaaxal mu leen métti mais comme yoon la te yoon dafa sew noonu bàyyi yoon def liggéeyam mais daal xam naa ne xel daal métti na tey surtout nag li ma ci gën a métti ni mooy ñeewant mooy ay famille Liss yaayam ak papaam quand même quoi dégg nga Laurent ko vidéo bi papaam jël na âge mënul lekk sax parce que doom moo mel noonu pour lii dalay mais ñu gëm yàlla xam ni natt la bu war a am te ñu tiire ci ay leçons après ñeneen tam tiire waat ci ay leçons ñu xam ni dëkk bi dafa changé ñu maytu fi ñu dem ñu xam ko fi ñu dugg ñu xam ko ñuy def ñu xam ko parce que nag vraiment boo naan dëkk bi amul loi rek dafa fekk nga nekk ci njub boo nekkee ci njub dëkk bi mais tey Liss ko xam aussi ñu nekk koo xamante ni champion ci dem bay fay 40 ñoo nekk koo xamante ni mbër ndaw actuellement war naa ni waaw lu métti la Liberté Liss dama ko ñeewante ndax dama xam jàmbaaram ak ñi nga xam ne tey jii boo demee seen kër gis fi mu ko fekk ak fi mu ko indi da ngay xam ne nit ku am engagement la mais peut-être lii yàlla moo ne woon dafay mën ta ñàkk sam dundam ñeewantu naa ko nag ndax man Boubacar bu ma gis comme problème te Liss li ma xam ci moom mooy vraiment mooy bëgg ay façon di leen jàppale natt bi su ñëwee nag day métti mais moom en personne moom dina ko mën a gérer ndax jàmbaar la mais nag da ci nit ñi téere daal xam daal nit ñi daal nit foo teg sa tànk na nga ko xam nga looy dugg na nga ko xam te xam ne dëkk bi dafa changé dafa tàng ñu mais dañ bàyyi yoon mi ngi def liggéeyam duñ leen képp mu mbër ak ku dul mbër yëpp kenn ku def fooy dem war nga ko xam looy dugg war nga ko xam parce que nag li ma naan dëkk bi dafa li ma naan maa ngi ko wax naan dëkk dafa changé nanu bàyyi xel ci yooyu tey bari nañu daan am bu njëkk te léegi tolérance boobu gars yi di ko baale. mais tey ak ñu dul pël sax ñu dul pël am na lu ko metti parce que dama xam ne moom boo xoolee suba pël di danaan pël yaayam bu ko yàgg koo taxaw nag yàgg koo jàppale xam nga daal da sonn ci Liss ñu nekk ay xarit moom ñaar bu yàgg boo xam ne ku xam Liss xam ko pël ñu ngi ko masaw di masaw encore une fois ay frèram gabaar ak ñeneen ñi ak di ko masaw tund jàmm gën ñëpp di ko masaw tam aussi itam ki nga xam ne moom mooy Siteu xam nga waaw di koy masaw di masaw képp kuy takk yemb di masaw tam ay mbokku njàpp tam donte ñu ngi naan takkal nañ ko bracelet am na buntu leer ñun dañ ko masaw tam di wax daal nanu xam daal dëkk bi daal dafa changé. am na solo Fadel comme ni nga ko waxee. barke alxuraanu karim dañoo seetaan Liss premier Alioune Gueye moo seetaan Liss yow suñu jàppee sa mbër amoo benn avocat bu koy jëlal seetaan doomu jàmbur mu nekk si loxoy police ngeen taxaw si seetaan nit ñi bu ñu nekkee si leen ñoo war a nekk ay gor ngay lekk nit ki alalam chaque jour muy ngay lekk si moom 10% mënoo nekk si moom.
tey Sénégal par exemple xam nga man lii maa ngi doog a ñëw fii boobu ba léegi man nekkuma fi li ma téye mën na téye ñeneen bu ñu gisee foofu àdduna tey ji boo si nekkee du chaque jour benn yitte ngay def da ngay def yi kii def yi par exemple yow nga xew la man du ma fi ne du ma ñëw loolu la rek mais xel yi daf yi nekk man ñëwuma woon mais sama xel yëpp a ngi fii chaque jour ñax mi heure chaque jour dama koy woo chaque jour dama koy woo ba nii laa ko woo mu ne moom gaal ñu moo tax man ñëpp ñoo am jot loolu kese la mais lii kenn yéene wu moom mooy mbër seul mbër boo xam ne man damay wax dëgg da yàlla am na loo xam ne daa daw sama man dama ko bëgg loolu day am suñu bugguma safaan di ko dal man samay nit am na ñoo xam ne déggoo la ba dañu ko bëgg moom kon man mënu ma ko bañ ñu afaan la dañuy ñaan mu gëj waaw yàlla bu mu amat moom su génnee na si bàyyi xel xamaat ay nitam xam moom lan lay apporter lamb loolu lañ koy ñaaral après lii bu fi jugee